أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد مطلقا لذات الباري ثم سلام على المختار بصير الوجود مركز الأسرار سر سؤوني مجمع الأنوار mbokki jullit yi mbokki Sénégal mbokki àdduna bi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ndokkeel di leen tatagal di leen baal xàq ci weer wi di weeru koor di leen ci baal xàq di ñaan ci borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu baal xàq ñun ñëpp nangu suñu jaamu nangu suñu koor barkeel suñu yëngatu yëpp ci daraja sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu di ndokkeel mboolem koo xam ne rek yaa ngi ànd ñun di suivre site internet bi nga xam ne mooy Doomi Saloum TV ci xadis yoo xam ne ñu ngi ko fiy jàngale ci weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko mu nekk njëriñ yi yoo xam ne mu ngi ñeel mboolem doomu aadama yëpp ñeel mboolem koo xam ne jullit nga ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ne baliqu anni walaw aaya na ngeen jotal jëmee ci man donte benn aaya la loolu moo tax ñi ñëw di waxtaan ak yéen ci loo xam ne mu ngi aju ci koor lu koy defar ak lu koy yàq jëlee ko ci xadis yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax bàyyi ko fi lii mu wax ko ñim fekkante woon jamono nettali ko ñu dégg kon ñu ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax a baax a baax di wax ne ñi ngi ànd yéen ci xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi koy wax ci nit ñi la koy war a wooy weer wi nga xam ne ci lañ nekk ban tur lañ ko war a tuddee solo nañ ci ki nga xam ne mooy Abi Hurayra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na mu ne laa taqul ramadan fa inna ramadan ismun min asma illahi walakin qulu zahr ramadan Abi Hurayra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na bu leen di wax ramadan waaye da leen wax zahru ramadan li waral loolu nag mooy saxaaba yi jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su weeru koor jubli si waan dañaan daje rek naan ramadan comme ni nga xam ne la ko nit ñi di waxee léegi su weeru koor jubli si ñaan weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis jot mu gàgganti leen da leen bu leen di wax ramadan ndax ramadan tur ci tur yàlla yi waaye da leen di wax azahru ramadan kon weer yi borom bi tabaraka wa taala daf ko indi rek ngir uniquement lakkal ñu suñu mboole mi bàkkaar ndax yunus sallallahu alayhi wasallam wax na mu ne weer yi bu jublu see dañu tënk saytaane tëj buntu safara yi waaye tëjji buntu aljana yi loolu la ci déggee mooy yërmande yàlla moom moo yaatu ndax yàlla moo waxoon ci alquran ne dogaleef naa ko ci yéen kenn nga xam ne mu leen ko dogalee woon ci leen jiitu woon yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla dogaleef nañ ci yéen koor kenn nga xam ne lañ ko dogalee woon ci leen jiitu woon ngir nga ragal yàlla weer wi nekk weer woo xam ne dafay wéral doomu aadama ndax Yunus sallallahu alayhi wasallam wax na mu ne suumu tasifu xool leen ndax ngeen wér kon oor weeru koor dafay wéral yaramu doomu aadama da nga gis koo xam ne balaa weeru koor mu ngi jàmbat ay feebar ci yaramam waaye su weeru koor ñëwee rek yàlla dimbale ko muy xool weeru koor ni ko yàlla gërëmee mboolem feebar yeeg jafe-jafe ci yaramam bi yëpp yàlla da koy saafara ngir jëmmi weeru koor weer la woo xam ne borom bi tabaraka wa taala dafa ko indi rek ngir suñu intérêt kon ñu ngi sant yàlla ci weer woowu ñu ñëpp ñu bàyyi ci xel ne Yunus sallallahu alayhi wasallam mu ne weeru koor bu ñëwee buñ di wax ramadan waaye nañuy wax asahru ramadan nañuy wax weeru koor kon loolu ñu ngi ko solo ci Abi Hurayra di wax rek ne xadis boobu la ñu indi loon tey mu nekk loo xam ne Yunus sallallahu alayhi wasallam mu ngi ko wax mu jëm ci koor te yonent bi nag nañ fàttale ko ne borom tabaraka wa taala waxoon ne wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa du wax ci bànneexu bakkanam mukk lépp lu wax rek borom tabaraka wa taala moo ko wahyu kon nañ jël wax yëpp ñu def sami'na wa ati'na dégg wax yonent bi waaye gannaaw bi ñu ko déggee nañ ko jëfee comme ni nga xam ne noonu la ko borom bi tabaraka wa taala gërëmee te santaane ko noonu kon ñu ngi teg dëgg foofu suñu baaraam di leen jox rendez-vous incha allah suba ak jàmm ci yeneen hadis yoo xam ne mu ngi yëm ci koor lu koy defar ak lu koy yàq ngëneeli koor farataay koor sunnay koor ba koor jeex ndax ponk ci ponk islam yi comme ni nga xam ne noonu la julli nekkee ponk ci ponk islam yi te borom bi nee na koor moom moo koy fayal boppam jaamu yàlla bu dul koor borom bi dana la booleeg malaaka moo ko fay waaye koor borom bi moo koy fayal boppam ko ñu ngi ñaan yàlla yàlla fay ñu suñu koor ci anam bu rafet jéggal ñu suñu rëcc ci suñu mbooleem bàkkaar ñu ngi gërëm mboolem koo xam ne yaa ngi topp ci site internet bi Doomu Saloum TV di leen fàttali ne képp ku bëgg a topp hadis yi bul fàtte abonné na nga abonné ngay semé vidéo yi bu baax a baax a baax soo ko defee rek vidéo buñ dugal da nga ci mën a jot mu nekk njëriñ ñeel mboolem umma islam bi kon ñu ngi di gërëm di leen ndokkeel di gërëm mboolem ñu ànd ñun ci vidéo yi di seetaan rawatina ku mel ni Mouhamed Thiam taxta sara nekk Ndakaaru saa bu ne mu ngi suivre ci YouTube bi ñu ngi koy ziar di ziar sunu sëriñ Mawlana Sang Barham Ndiaye ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi ànd ñun ci internet bi di gërëm technicien bi nga xam ne mooy montage vidéo yi saa bu ne di ko dugal mooy rafet di liggéeyal islam ci weer wi nga xam ne weeru promotion la ku ci liggéeyal dara ci islam borom bi tabaraka wa taala moo wax
mooy dana ko ful ba mu nekk fukk benn bu rafet ci weeru koor borom bi moo koy ful ba mu nekk fukk kon loolu jëf la joo xam ne moom Xasan Seck mu ngi koy liggéey ci yàlla te yàlla rek tax ñu ngi ko ñaan yàlla gudd fan gu ànd ak wér site bii nekk Doomi Saloum TV yàlla dem ba nekk ay télé àdduna bi yëpp di jàkkaarloo ak moom di ci jëriñu in uridu ila islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin